إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu màgg la te kawe lool di def ay salawaat jëme ko ci ku tedd ga alayhi salaatu wasalaam loolu tax na sunu borom mi nga xam ne dara waru ko moom mu warlu ci boppam di julli ci yonent bi moom ak i malaayikaam loolee nag di génn jàmm gi nga xam ne moom la sunu borom digle ba noppi di ko defal boppam moom ak kuréelam bu màgg bii loolu tax na kon nag màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi am ci solo lool lool Cheikhul Khadim ci Masalikul Jinaan wax na ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li gën ci li ngay saxal ginnaaw bi nga defee say farata ba noppi waaye itam wax na ne ak kawe ak yëkkatiku ba faaw ku ko bëgg faaw rek di nga sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di def ay salawaat yu tedd lool yu kawe jëme ko ci moom loolee nag moom sëriñ bi waajal na ci ay delluwaay yu bari di xasaayid yi nga xam ne daf ko jagleel di julli ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mu am solo lool ci guddi gi waaye itam dundal guddi gi xasida yéen ca gën a taamu bokk na ci xasida ak jazbul xulub mawaahibun naafi muqaddamatul amdah miimiya yii yëpp di ay xasida yi nga xam ne Cheikhul Khadim yonent bi rek la ko jagleel ci di ko tagg di julli ci moom waaye itam di nettali yenn ci yi nga xamante ni ay mu'jizaat la di kéemaan yooyu sunu borom defaloon na ko jëmm ju tedd gi di alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal gàmm jàmm ak xéewal ak tawféex bi barakati Cheikhul Khadim abadan wa sallima ala khalilika muradi ulama latifu salli abadan ma sala